kon kay war naa rafetal boobu diggante war naa ko rafetal te bokk na ca rafetal ga ma rafetal lool Seydil Hadj Malick bokk na ci rafetal mu rafetal lool Seydil Hadj Malick maa leen jur ne moo leen jur sëriñ Habib maa ko mag sëriñ Habib moo ko mag waaye ñooy sama sëriñ waaye ñooy sëriñ ndax kii laa yaakaar ndax Seydil Hadj Malick la yaakaar moo ma jox moo ko tariqa jox tariqa ndegam xaqiqa lay doxal sama sëriñ lañu ñoom ñëpp ay sëriñam la sa bantu sëriñ sa sëriñ sëriñ si sëriñ الشيخ من توقيره توقير كل الذي من حوله يدور نانا حرمة الله في احترام الشيوخ فلتكن في مقام هذا الرسوخ نانا kon nag Serigne Habib mooy kilifa mooy baay ndegam am na ku ci topp ci ñoom ñi ndegam am na ku ci topp ci ñoom ñi Serigne Moustapha mooy Serigne Mouhamadou Moustapha ndegam am na ku ci topp ci gaño gi laa wax mais mii ta ngi fi ñi bàyyi ko ci Seydil Hadj Malick te di jigéen ña bàyyi ko ci ñoom ci kilifa yi lañu bokk ci kilifa yi lañu waaye ci gaño gi dama wax ne Serigne Habib Serigne Moustapha Serigne Mansour Cheikh Tidiane Abdoul Aziz Serigne Babacar mi topp si ñii ci des te di njaboot te di rakk lañu ak ñi nga xam ne doomi Seydil Hadj Malick yu jigéen lañu. ak ñi nga xam ne doomi Seydil Hadj Malick yu jigéen lañu. dama leen di teg maqaamu Seydil Hadj Malick. ñoom ñu fi nekk maqaamu Seydil Hadj Malick. moom la fas yéene. di ñaan ngeen ñaanal ma ci yàlla. te xam ne mbir mi de. te xam ne mbir mi. tëraluñ ko ci dara loo xam ne nii mooy tax mu am. tëraluñ ko ci dara luy tax mu am. yàlla bëgg na ko. yàlla bëgg na ko. def nañu ko. def nañu. yàlla bëgg na ko. yàlla bëgg na ko. def nañu ko. def nañu. moo fi def li fi nekkoon. yàllaa fi def li fi newoon. ñu bëgg mu dañ. ñu bëgg mu dañ. dindil nañu. dindil nañu. wasalaam. koo xam ne da nga doon jooy xiif. ku doon jooy xiif. amuloo dara. amoo dara. ñu toggal la ñoom bi nga gën a bëgg. toggal la ñoom bi nga gën a bëgg. yal na bu yàlla dox sa digganteeg sukk ko. yàlla bu yàlla dox sa digganteeg sukk ko. soo ko sukkee it yal na bu yàlla dox yal na bu dara dox sa digganteeg lekk ko. yàlla bu dara sa digganteeg nga lekk ko. soo ko lekkee ba noppi yal na bu ci yàlla dugal dara lu lay lor. soo ko lekkee ba noppi yàlla bu ci yàlla dugal dara lu lay lor. yal na rees ci sa biir te dolli sa kattan te nga jaamoo ko yàlla te mu nangu. ngeen bañ ñu fàtte ci ñaan ñun amuñu lu dul yéen amul leen lu dul ñun. ngeen góorgóorlu te ngeen di dem ci jàkka yi di wazifa ji di julli yi ci mbooloo yi. ñu ngi leen di ñaan yéen bokki taalibe yi seen ziyaara fii na bari. waxuñu ne ngeen ñëw di dajale alal. da ngeen di ñëw ku ci am soxla na ñëw ci ñun. lu ñu am bokk ko yéen. lu ngeen am te mu neex leen ngeen jox ñu ci. su leen neexul ngeen bàyyi. suñu sëriñ Cheikh na Tidiane nee na. wax na ne. taalibe yi bu leen leen laaj lu bari wala lu néew. na ngeen leen bàyyeeg seen alal. suñ ca defee ci seen teeg bakkan. baax na moo tax Seydil Hadj Malick way ko. ne. wala tutaalibhum min alqalili wala min alkathiri ya xalili illa alladi samahat annufusu bi badlihi fa dalika annafisu. lu néew bu leen ko laaj ko laaj lu nga xam ne ni moom la ci ñu gën a leen itam am na. gàmmu gaa ngi nii di ñëw. waaye nañ fay naar bi xoromam. nee nañ fay naar bi xoromam. bismillahi rahmaani rahim ñetti junja ngi ci. junj bu jëkk bi dafa junj amuk suñu borom tabaraka wa taala. junjug ñaareel gi dafa junj jëm ci amuk sallallahu alayhi wa sallama. junjug ñetteel gi dafa junj jëm ci lépp lu am lu dul yàlla ak yonent bi. jële na ci sallallahu alayhi wa sallama mu géñ ne man Muhammad jële naa ci Jibril géñ ne jële naa ci Mikaayil géñ ne jële naa ci Asrafil géñ ne jële naa ci sama borom tabaraka wa taala mu waxanteeg man ne ma Asrafil ma ne ko ma wuyu ko
mu ne ma géñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg nga ak sama tab ak sama teraanga ne képp koo xam ne kii boole nga bismillahi rahmaani rahim yi jàng ko benn yoon ba mu àgg nga tofle ko benn yoon na ngeen seede yéen samay malaaka ne képp ko def loolu jéggal naa ko bakkaaram nangul naa ko ay yiwam baal naa ko ay ñaawteefam duma lakk lammiñam ca safara danaa ko musal ci mbugarum safara danaa ko musal ci mbugarum bés penc danaa ko musal ci tiit bu màgg ma dana dajeeg man jëkk lambiyaa yi ak awliyaa wu mboole seen ne inna al qawma sallallahu taala alayhi wa sallam mooy waxati ne dana aw nit la yubaasu alayhim al adabu sama borom dana fa mbugal yebal ko ci ñoom xatman mbugal moo xam ne mi mu war a wàcc la te itam maqdiyan muy loo xam ne li sama borom dogal na ko fa yaxruju sabiyun benn xaleel génn min sibyaanihim ci seeni gone fa yaqra'u mu jàng min kitaabillahi ci téeri yàlla bi mu jàng ca fatihatal kitaabi fa yarfa'u llahu yàlla yëkkati anhum al adaba bi dalika 40 sanatan sama borom delloo mbugal ma diiru ñeen fukki at ndax xale ba dem nga mu dem ca daara ya naan ba siin mi mara liif laam hal sax fa ida qaala almuallimu lissabiyi sëriñ ba su waxee xale ba ne ko waxal baasin mi mara wala bismillahi rahmani rahim sama borom tabaraka wa taala dana ko bindal ak dañ ca safara bindal ko xale ba ak ñaari wajuram nee na bismillahi rahmani rahim arbau kalimatin wa dunubu arbaatu anwain dunubu lleyli wannahaari wa dunubu sirri walalaaniyati faman qaalaha ala imanin wa ixlaasin wa safain gafara allahu lahu al anwa al arbaa min aldunubi nee baatu bismillahi rahmani rahim ñeent la bismillahi rahmani rahimi muy ñeenti baat bakkaar ñeent la bakkaar bi nga xam ne da nga ko def ci guddi wala nga def ko ci bëccëg wala nga def ko ci lu nëbb wala nga def ko ci lu feeñ soo ko jàngee ànd ak xol ànd ak gëm yàlla akuk sellal ak wéetal ko akuk baaxal sama borom ne bakkaar yi xeeti yi bakkaar yi ñeent yooyu yépp dana la ko jéggal imam Sha'rani radiyallahu taala anhu nee na Xaalid ibnu al-Walid xaasara qawma min al-kuffaari fi xisnin lahum fa qaalu atazumu anna diina al-islaami xaqun mu ne leen waawaaw ñu ne ko fa arina ayatan li naslama na nga ñu war lu ñu mën a tegtaloo pour ñu mën a gëm fa qaala ahmilu summa al-qaatila na ngeen ma dem wutali benn posan boo xam ne bii du am sax benn seconde ci képp koo xam ne kii def nga ko ci ñam lekk ko wala nga macc ko wala nga won na ko wala nga def ko ci lu defi naan ko ngeen yenu ko andil ma léegi ñu daal di dem seeti façon boo xam ne bii moo gën a màgg ci seen façon yi ci booba jamono fa ataw bihi ñu dikkeel ko fa axadahu mu daal di ko de cas wa qaala bismillahi rahmani rahimi ne ko secc naan loru ko defu ko dara ñu ne ko ci dëgg-dëgg hada huwa diinul xaqi kon nag ñun ñëpp aslam na jamian ñun ñëpp tuub nañu baatu bismillahi rahmani rahimi li tax ñu ne mbooleem téere yi yépp ñu ngi ci biir alquran yépp soo ko dajalee mi ngi ci biir fatiha yépp soo ko dajalee mi ngi ci tomb boobule ci baau bismillahi rahmani rahimi anna alkutuba almunazzalata min alsamai ila al ardi 104 suhufin téere yi nga xam ne sama borom wàcce ne ko nekk na téeméeri téere ak ñeenti téere yonti yàlla Shiisa wàcce nañ ci moom fanweeri téere yonti yàlla Ibrahima yonti yàlla Shiisa wàcce nañ ci moom juróom benn fukki téere yonti yàlla Ibrahima wàcce nañ ci moom fanweeri téere ak téere yonti yàlla Muusa njëkk tawreet ne fukk la booleeg tawreet ak linjiil ak zaboor ak furqaan muy suñu téere muy téere bu tedd bi di alquran téeméeri téere yooyu le ak ñett yépp ñu ngi ci biir mi ngi ci biir alquran ak téere yooyu la ak la mu lamb moom ci boppam alquran yépp a ngi ci fatiha yooyu yépp a ngi ci baau bismillahi rahmani rahim yépp lamb na leen